ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki réew mi asalaamaaleykum mbokk yi ànd ak kër gi di Géwël Noble TV del si waat nañ comme nin ko baaxoo di defee ñëw ak yéen ci waxtaanu am solo wi ñëw di leen fàttali jàmbaar ñu ko daan ànd ak yéen ci kër gi di Géwël Noble TV ñoo ngi ziar bu baax mboolem ñëpp ñuy bàyyi xel kër gi di Géwël Noble TV tey nag ñu ñëw ci jàmbaar ju mat a waxtaane jàmbaar ju mat a fàttali ñu koy wax Cheikh Abdourahim Diop moom Serigne Massamba Diop Sam di xalifab Cheikh Massamba Diop Sam ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yàggal ci wéral ko te kàttanal ko ba li fas ne liggéey ci yoonu waajuram yàlla defal ko ci barkeb Serigne Massamba Diop Sam waaye bala ñu ciy ñëw dañu nuyu bu baax njabootu Serigne Massamba Diop Sam ci jàpp ci liggéey bi ak mboolem taalib yi di ziar bu baax Serigne Jeex Diop moom Serigne Fallou Marème comme ni ñu ko baaxoo di defee di ko waxee di ko ñaanal yàlla na ko yàlla suñu borom suturaal ci barkeb maamam Serigne Bassirou barkeb maamam Cheikh Massamba Diop Sam di ziar bu baax sunu Serigne Moustapha Diop moom Serigne Murtada moom Serigne Massamba di ñaanal baax Cheikh Abdourahim yàlla na ko yàlla yàggal ci wéral ko tey nag ki nar a waxtaane yéen a ngi ciy ànd ak ndongal Serigne Massamba Diop Sam di Géwël Noble géwël Cheikh Massamba Mass Faye Géwël Noble communicateur traditionnel waaye géwël Cheikh Massamba Diop Sam tey ma nar a ñëw di fàttali jàmbaar ji nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci ëttu kër waajuram muy Cheikh Abdourahim Diop moom Serigne Massamba Diop Sam di loo am solo moom la nar a waxtaanee kan mooy Cheikh Abdourahim Diop Cheikh Abdourahim nag buñ ko dee waxtaanee dañuy ñëw ak yéen ci waajuram mu góor muy Serigne Massamba Diop Sam Serigne Massamba Diop Sam mooy waajuram mu góor wu Serigne Abdourahim Diop Serigne Massamba Diop Sam Serigne Massamba Diop Sam mooy waajuram wu góor Serigne Massamba Diop Sam maa Habsa Diop yelli sunu maam yelli Diop ndax xam ngeen ni yelli moo sañ ci dëkk boobu di naxa jama googu foofu mooy cosaanul Cheikh Abdourahim Diop waajuram wu jigéen nag moom Cheikh Abdourahim mooy soxna Fatou Bey comme niñ ko waxee woon ni Serigne Massamba Diop Sam mooy waajuram wu góor indi na leen waajuru góor wu Serigne Massamba maa Habsa Diop maam yelli Diop maam yelli moo sañtoon naxat jama googu mooy cosaanul Serigne Massamba Diop Sam ci wàllu waajuram wu góor waajur wu jigéen wu Serigne Abdourahim Diop soxna Fatou Bey mooy waajuram wu jigéen wu wu Cheikh Abdourahim waajur wu jigéenu Cheikh Abdourahim mooy soxna Fatou Bey nag bokk ci famille bu am solo ndax xam ngeen ni moo ngi bokk ci famille Xaar Mbay ak Jëmb Ndooy ndax lu am solo ngoog ndax Xaar Mbay moo jël Jëmb Ndooy am ci njaboot gu barkeel Samba Mbay Abdoulahi Mbay Samba Jëmb Mbay Méti Mbay Xujja Mbay ak Astu Mbay di lu am solo Sëñ Abdourahim nag bokk ci njabootu Mati Mbay ndax xam ngeen ni Mati Mbay mooy waajuru Moodu Bey ak Tamsir Bey ak Mbacco Bey ak Fatou Bey Moodu Bey mooy waajuru Daan Bey ak Mati Bey ak Tamsir Bey ak Touré Bey ak Aliou Bey Mbacco Bey mooy waajuru Fatou Daan Bey ak Fatou Sene Bey ak Ami Bey ak Mademba Degen Bey soxna Fatou Bey nag mooy waajuru Cheikh Abdourahim min nar a waxtaane tey jii nar leen a indil kat mooy Cheikh Abdourahim nekk koo xam ci nii taxawaayam ñëpp xam nañ ko ci diggante mook alxuraan ndax ku ni Cheikh Abdourahim ni alxuraan
Cheikh Abdourahim Diop mooy gën a jamono ci atum 1926. Cheikh Abdourahim nag atum 1926 la gën a jamono ci barke bii di Papa Serigne Moussa 26 moom Cheikh Abdourahim Diop. Cheikhul Khadim moo joxe aw turam ñu tudde ko Cheikh Abdourahim di lu am solo moom Cheikh Abdourahim nag xam ngeen ni at mi nga xam ne ci la gën a jamono at moomu ci la waajuram Serigne Massamba Diop Sam gi daal di ci bàkk fii di Daaru Sam kon xam ngeen ni fekkante fi ak waajuram waaye kooku ci Cheikhul Khadim moo joxe aw turam ñu tudde ko Cheikh Abdourahim di lu am solo. Cheikh Abdourahim nag bi mu demee ba toll ci dal jàng maam Thierno Birahim ndaamal daaru moo ko dalal jàng moo ko ñuy wax Serigne Hamsatu Mbàkke moom soxna Fadaam Diop moom Serigne Massamba Diop Sam di lu am solo. moom Cheikh Abdourahim moo ko ñuy wax Serigne Hamsa Mbàkke moom soxna Fadaam Diop moom Serigne Massamba ñoom ñaar la maam Thierno Birahim boole dalal jàngaleen ab diir ginnaaw bi lañ leen jox sëriñ bi di wax sëriñ Moussa Ka nekkoon jàngalekatu alxuraanul karim ak borom xam-xam boo xam ne kenn du ko nattali ci àddina mu jàngal leen ab diir ginnaaw bi la leen maam Thierno jëlee foofu yóbbu leen ci Daaru Diop di sëriñ bi ñuy wax Baye Sëriñ Diop foofu ci Daaru Diop foofu la ki nga xamante ni mooy Cheikh Abdourahim eggalee am njàng alxuraanum karimam ci Daaru Diop ci sëriñ bu ñuy wax Baye Sëriñ Diop fa la nekk jàng fa alxuraan ba mokkal ba bind fa kaamil jox ko magam sëriñ Modou Diop Massamba di lu am solo ndax xam ngeen ni Cheikh Abdourahim sëriñ Modou Diop Massamba la xam sëriñ Modou Diop Massamba moo nekk ki njëkkoon a doon xalifab sëriñ Massamba Diop Sam Cheikh Abdourahim foofu la bind kaamil jox ko magam sëriñ Modou Diop Massamba waaye sëriñ Modou Diop daa woolu ku ñuy wax sëriñ Mbàkke Jaara boole ko Cheikh Abdourahim ak kaamil bi xam ne ji Cheikh Abdourahim bind na ko ni ko boo demee nga joxal ma ko sëriñ Fadilu Mbàkke moom Cheikhul Khadim ni ko boo demee nag nee ko kii la fi sëriñ Massamba mujj a bàyyi ci njabootam waaye jëfi gone moom Cheikh Abdourahim bokkut ci gone yi ba mu yeggee nag ci la ko sëriñ Fadilu Mbàkke ubbi kaamil ba daal ni ko waaw wane na ko de jëfi gone daal di tëjaat kaamil ba yebalaat ko mu ñëwaat foofu ci Daaru Diop di lu am solo. moom Cheikh Abdourahim ginnaaw bi nga xam ni jàng na alxuraanul karim ba jaar fi mu mat jaar ci maam Thierno Serigne Moussa Ka ñëw ci Baye Serigne Diop fi la eggalee bind kaamil jox ko magam mu yebal ko ci Serigne Fallou ba ñu ñëwaatee ci wàllu njàng xam-xamam nag moom Cheikh Abdourahim ma ngi jàngee xam-xam bi dëkk bu ñuy wax koso Serigne bu ñuy wax Serigne Mahamadan moom maam Thierno Birahim foofu la Cheikh Abdourahim Diop mi nga xam ni tey mooy xalifa Serigne Massamba Diop Sam jàngee xam-xam ci dëkk bu ñuy wax koso ci sëriñ bu ñuy wax sëriñ Mahamadan moom maam Thierno Birahim nekkoon borom xam-xam boo xam ne ni kenn du ko nattable ci àddina nekkoon koo xam ni jàngal na mbooleem kilifa yu bëri foofu la sëriñ Abdourahim jàngee xam-xam foofu nag sëriñ Abdourahim am na fa ab diir ndax xam ngeen ne am na fa juróom-ñetti at di fa sàkko xam-xam waaye jàng fa xam-xam mbooleem xam-xam yi nga xam ni moom la nit jàng na ko waaye ginnaaw bi nga xam ne jàng na xam-xam nag kooku si sëriñ Mahamadan téye na ko fa ab diir ginnaaw bi sax ci la wax sëriñ Modou Diop ne ko kii di Abdourahim day téye ma ko fi ngirum jàng waaye dama ko fee téye ngir muy sama loxom di joor di lu am solo di doyloo ko xam te ni sëriñ Mahamadan doyloo woon na ko ki nga xam ne mooy Cheikh Abdourahim di xalifa sëriñ Massamba ginnaaw bi nag bi mu jàngee xam-xam ba dellusiwaat ci la ko sëriñ Fallou joxewaat kaamil ba waaye jox ko perkaal ni ko boo demee na nga ko ñaw di nga xalifa sëriñ Massamba Diop Sam waaye nekk jàmbaar joo xam si nii mbooleem boo dikkee Daaru Sam rek da nga xam ne Serigne Massamba Diop Sam moom nii ndax li nga xam ne mooy ci wàllum njàng alxuraanul karim ndax bu leen fàtte ni Serigne Massamba Diop Sam ak Cheikhul Khadim
moo ngi sababoo ci wàllum njàng ndax xam ngeen ni keroog bi sëriñ Massamba Diop Sam bàyyeekoo neex jama ñëw ci dëkk bu barkeel booba ci Sam Sarr ngir ñëw ci góor gu baax goo ci sëriñ Mor Batoor Sarr ngir dafa sàkku xam-xam looloo waral sàkku xam-xam googu nag sàkku xam-xam moo waral looloo sabab sëriñ Massamba gisante ak ki nga xam si ni mooy Cheikhul Khadim ci pàkk bu barkeel boobu ci Sam Sarr di loo am solo ci wàllu kóllëre waaye ci wàllu njàng loolu nag la foofu la sëriñ Abdourahim teg tànkam ba mboolem li nga xam ne mooy alxuraan fu heure boo ko gisee rek loxoom alxuraan la ci yor wala mu yor course di lu am solo kon ci wàllum njàng moom mu waajuroom nekkoon kii di Cheikh Abdourahim ci la nekk ndax wàllu njàng ak sàkko xam-xam loolu waral waajuroom sëriñ Massamba gisante ci Cheikhul Khadim ci pàkk barkeel bi ci sëriñ bi di wax sëriñ Mor Batoor Sarr yàlla na ko yàlla fayal te yokk ay leeram ci barkeb Cheikh Massamba ndax kooku di sëriñ Mor Batoor looloo sabab sëriñ Massamba gisante ak kii di Cheikhul Khadim ci Sam Sarr ci wàllu xam-xam googu nag foofu la Cheikh Abdourahim teg tànkam ñoo ngi koy ñaanal yàlla na fi yàlla yàggal ci wéral ko ca kattanal ko ci barke waajuram Cheikh Massamba Diop Sam waaye ci barke sëriñ mu nekk nag ginnaaw bi nag bi mu jàngee loolu ba ñëw xam ngeen ni foofu ci kosoot foofu la Gueweul Noble TV di seen bu bëri njëriñ ginnaaw bi xam ñëw di seen bu bëri bu am li sabab ku dee nii ànd ak kër gi di Gueweul Noble TV abonné leen ci kër gi di Gueweul Noble TV waxaat Diop Gueweul Noble TV di seen bu bëri njëriñ di seen boo xam si nii tey fas kii nii wane liggéey mag ñu baax ñu fi nekkoon kon daal yéen ñi ànd ak kër gi di Gueweul Noble TV abonné leen te xaar émission yi am solo yi Gueweul Noble TV kon mbokk yi nga xam ne yéenee bàyyi xel kër gi di Gueweul Noble TV tey ñoo ngi doon waxtaanee jàmbaar kenn du nattable di Cheikh Abdourahim Diop moom Serigne Massamba mi nga xam ni képp ko xool ku fi ñëw de nga xam ni fa waajuram tegoon tàngam fa la teg tànkam di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yàggal ci wéral ko kon wéy leen di abonné ay ànd ak kër gi di Gueweul Noble TV ànd ak ndongal Cheikh Massamba Diop Sam Mass Faye Gueweul Noble communicateur traditionnel gënub Serigne Massamba Diop Sam mboolem li ci dëng ñoo ngi koy jéggalu waaye mboolem ci jub ñoo ngi koy sant yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye ñoo ngi koy sant Cheikh Massamba Diop Sam mi nga xam ne moo boole ci nit ñi defar ñu ban jak ci barke defar ñu ban jak foofu génn ñu nuy ñee kon nañ ko sant Serigne Massamba Diop Sam kon wéy leen di abonné tey ànd ak kër gi di Gueweul Noble TV tey ñaan mboolem ñi nga xam ne ñooy ba jàpp ci kër gi ñoo ngi leen ñaan yàlla suñu borom sutural te ngeen ñaanal yàlla suñu borom defal ñu matériel yoo xam ne dañ ci mën a gën a mën a liggéey gën a wane liggéey Serigne Massamba Diop Sam kon képp koo xam ne nii daal yàlla may na la doole joo mën a jàpp ci kër gi numéro bii daal ci suuf incha allahu rabbi képp ku ci woote rek di nga jokkoo ak Gueweul Cheikh Massamba Diop Sam ngeen jàpp ci kër gi ndax kër gi li tax ñu ubbi ko mooy mbooleem njabootu Serigne Massamba Diop Sam waa ak liggéey bi nga xam ne Serigne Massamba liggéey na ko di liggéey bu rëy te ñu bëri umpale ko kër gi incha allahu rabbi li sababam mooy mu wane liggéey boobu ba mboolem taalibe boo xam da ngaa bokk ci kër Serigne Massamba Diop Sam muy sab sag nga di ko saga nga di ko tiitaroo ndax kii di sunub Serigne liggéey na fi liggéey boo xam ne képp kuy njabootu Serigne Massamba Diop Sam waaye képp kuy taalibe waroo ko umpale kon wéy leen di abonné te ànd ak kër gi di Gueweul Noble TV ngeen mën di ànd ak ndongal Serigne Massamba Diop Sam Mass Faye Gueweul Noble communicateur traditionnel Gueweul Cheikh Massamba Diop Sam kon jërë ngeen jëf ba ëllëg ci meneen nag ci beneen waxtaan incha allah jërë ngeen borom bi rek lay xalaat guddeeg bëccëg mu dëkkati li lay waral muy digle tuub Cheikh Abdou Wahab Diop toolub jëfam du neex a góob mbooleem jikko yi lépp a laab akum taxol nga doon ku baax Cheikh Abdou Wahab Diop toolub jëfam du neex a góob mbooleem jikko yi lépp a laab te kum taxol nga doon ku baax ma xam ni booba ba tey maa ngi ci tool bu yaa di bay te man la xaaj naa way siyaare ñu des ci barkeb Cheikh Mor Asta Diop ma xool ni booba ba tey maa ngi ci tool bu yaa di bay te man la xaaj naa way